أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. del siwaan nañu ngi yéen ci sunu waxtaanu koor ñu war a wax ci yeggale lañ doon wax démb rek mooy ngëneelu fukki fan yu mujj yi ngëneel yi nga xamee ne am na ko. bokk na ci li ñu wax ne ngëneel guddi gi li mu jagoo mooy li jën saatam doon def i'tikaaf ndax dajeeg bis bu ngeen boobu bis boobu itam ñu wax ne ci la yàlla di laylatul qadr di guddi gu màgg boo xam ne si yàlla daf ko jagleel ay jagleel yu bari yoo xam ne si ci lañ bëgg a ñëw tey nii. kon laylatul qadri fukki fan yu mujj ci la nekk te yàlla def na ko ay jagleel yu baree bari bokk na ci moom guddi googu ci la yàlla wàcce alquran comme niñ ko waxe Ibnu Abbas daf ne yàlla wàcce na alquran benn yoon jële ko ci lawhul mahfuz wàccee ko ci baytul izza ci nekk ci samaa'ud dunya après mu jóge foofu nag di wàcc ci suuf maanaam kemtalaay xew-xew yi ni muy xewee di diiru ñaar fukki fan ak ñaar fukki at ak ñett ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. guddi googu itam bokk na ci ak jegeem yàlla nee na moo gën junni ci ay weer. yàlla ne laylatul qadri xayrun min alfi shahri moo gën junni ay weer. waxal na itam guddi googu itam guddi gu barkeel la ne yàlla ne inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka moo ko wàccee ci guddi gu barkeel. wax na itam ne guddi googu malaaka yi dañuy wàcc jóge ci kaw asamaan ñëw ci suuf ay war ruux maanaam malaaka yi dañuy wàcc teewe ko ndax barke bi nga xam ne moo am ci guddi gi. malaaka yi dañuy wàcc te bu ñu wàcc itam ànd ak barke gi yërmaane comme niñ ko xamee. waaye tamit ba ci sax jibril alayhi salaam sax du ko wuute ba ci jibril sax alayhi salaam nga xam ne mooy seen chef mooy kilifa ak malaaka yi sax du ko wuute lay teew ci guddi gi day wàcc ci àdduna lay nekk. yàlla itam melal na ko bokk na ajagleem juróom ne yàlla ne guddi la goo xam ne si jàmm rek ay xew maanaam jàmm mooy xew seytaane du mën a def dara wala mu jaxaseel kenn ci lenn. noonu la ko Mujaahid waxee ci tafsir Ibn Kathir. kon daal guddi gi ak mucc da jaam ci ak mbugal wala ci bépp xeetu boo xam ne ci day am ngir la jaam bi def ci ak topp yàlla ci guddi gi. guddi la goo xam ne itam ci la yàlla di détaillé lépp lu war a xew. waaw ci la yàlla li te war a xew ci àdduna ndax li yàlla war a xew loolu yàlla bind na ko ci lawhul mahfuz waaye nag ci la ko yàlla di jël nag distribuer malaaka yi nga xam ne ñoo yore mission yi kenn ku ne sa mission guddi googu nga koy jot dañu war a def ci àdduna. ki yore wàllu taw bi ki yore wàllu déegi ki yore wàllu ruu yi ñoom ñepp kenn ku ne la nga war a def ci guddi googu ngay jot say li nga war a def ci àdduna yépp di maanaam sa budget daal ak la cay ne ci ab dig ak ci wërsëg ak la cay ne ba ci mujj ga. kon lépp rek yàlla ne mbir la moo xam ne si lu ci xas a xew deesu ko changé laa yubdalu wala yuxayyar mu ne su ko changé comme ni ko Ibn Kathir waxee waaye loolu lépp rek day fekk ne lu yàlla dogaloon la. waaye nag guddi googu ci la ko malaaka yi di doog a xamee ci lañ doog a xam ñenn ku ne sa awaamer say instruction yoo war a def ci àdduna. kadalika bokk na ci ngëneeli guddi yi mooy yàlla dafay jéggal fi ko taxawee te ngëm yàlla rek tax imaanan gëm ne mooy guddi gu tedd la waaye nag def ko itam ngir sàkk ab yool yàlla dina ko jéggal li mu defoon ci ay bakkaaram comme ni ñëwee ci hadiis yi saa sallam ne man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu maa taqaddama min dambi
wa man qaama laylatal qadri iimaanan wa ihtisaaban gufira lahu maa taqaddama min dambi. bokk na ci yooyu itam mooy imaanan mooy day gëm ne digub yàlla digg gi mu ci digg ci ab yool, waaye nag mu def ko ngir sàkk ab yool boobu itam jublu ci leneen du ngir sandu leneen. kon boo tax yàlla wàccee ci ab saar boo xam ne si spécial la ñu naan ko boo xam ne si pour guddi gi la, pour rek ten wi ak yëkkati dara jaam la. yàlla wax inna anzalnaahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, wax ci guddi gi te la fi xaw a mu yeex. laylatul qadr xayrun min alfi shahr nag mooy guddi gi dundal ko ak jaamu yàlla moo gën jaamu yàlla junni weer toll ci lu tolloog juróom-ñetti fukki at ak ñett. toolu nga ne lu bari la loo xam ne si yàlla rek moom moo ko man. kon loolu li tax ñu wax loolu mooy dafay xemmem loo jullit bi mu ñaax ko mu mën koo taxawee sàkku ci ngërëma yàlla kese. ku moo tax saa la ma doon sàkku guddi gi di ci moo tax yun saa ma daa ko sàkku di ci leen atikaaf daa féetewoo ci jàkka ja nga xam ne dajeeg moom daa dañ sax moom jaam yàlla am kenn xamul nu mu toll. moo tax guddi googu ñu bëgg ñu di ko seet ci weeru koor, waaye rawatina fukki fan yu mujj yi, ndax yéen saa kat li mu njëkk a leen atikaaf mooy fukki fan yu njëkkee ci weeru koor. ginnaaw bi mu leen atikaaf fukki fan yi ci digg bi ginnaaw bi nag li mu mujj nag mooy mu leen atikaaf ci fukki fan yu njëkk yi. nee na keroog ba mu leen atikaaf fukki fan yu ci digg bi mi ngi nekk ci benn xayma nee na ci la daal di yër génne boppam daal di wax nit ñi ne leen ñëw nit ñi jeges mu ne leen man kat leen atikaaf naa fukki fan yu njëkk yi ngir sàkku guddi gi, def ko ci bi ci digg bi ngir sàkk ko itam. gannaaw bi ñu ne ma mi ngi ci fukki fan yu mujj yi, kon képp yéen ko bëgg a leen atikaaf na leen atikaaf fukki fan yu mujj yi. mais nit ñi daal di leen atikaaf ànd ak moom. daana itam yàlla wan na ma ko de mu nekk guddi gu tóol lay doon. nee na guddi la goo xam ne fii suba gi su ma xëyee su ma sujjootee ci jàkka ji de damay sujjoot ci ban ak ndox. nee na guddi googu nekk guddi lay la ñaar fan ak benn. nee na ci suba ga mu taw jàkka ji tooy nit ñi daal di gis jéba takk ban ak suuf. nee na bi ñu jullee ba noppi ñu xool gis ne jébi takk na ban daal. nee na guddi googu moo nekkoon guddi ñaar fukk fan ak benn. kon moo tax am nañu dogu ci ne ñaar fan ak benn la wala ñaar fan ak ñett wala ñaar fan ak juróom-ñaar, waaye ñett yooyu daal moom génnu leen. am na yeneen riwaay tam yoo xam ne fii yu koy gën a dëggal yoo xam ne ñoo xam ne mutar naa laylatan salaasa wa ishriin, maanaam taw bi daal mi ngi doonoon ñaar fukki fan ak ñett am ñu ñaar fan ak benn. waaye dañu saa salaam ne daal na ngeen ko gëstu ci mujj yi, ndax lañ ko doon rek ci fukki yi mujj yi moom ci la nekk. rawatina yi tóol mooy rawatina ñaar fukk ak benn, ñaar fukk ak ñett, ñaar fukk ak juróom, ñaar fukk ak juróom-ñaar ba ci ñaar fukk ak juróom-ñeent. waaye nag léeg-léeg ñu ne bu tóol nag dañ koy wax ne na bi atibaaril maadi, maanaam muñ tàmbalee ca la passé dafa am loolu moom nit ñi dégg nañ ko ci loola. bu tàmbalee ca la passé maanaam ñaar fukk ak benn daal
maanaam du commencé ci ñaar ko masalan ñaar nga pour nga da ngaa commencé fa weer war a dee loolu loolu nag jéem a ràññee guddi gi nag ban guddi la coow lu bari am na ci am nañu ne layla 27 moom la ndax ñëw na ci hadiis ibnu Umar ci hadiis ñi saa salama qaala laylatul qadri laylatu 27 hadiis la waaye si ñu ngi ci musnad imaam Ahmad te loolu saxaaba yi alkiraam yi tamit saxaaba yi nga fekk na yónni saa salam ñoom it fekk ñoom loolu lañ wax ak li ëpp ci borom xam-xam yi loolu lañ wax ne laylatul qadr daal bu ñu ko bëggee dëgg-dëgg mais guddik 27 la ba ci Ubay ibnu Kaab sax Ubay ibnu Kaab saxaaba boobu ñu naan Ubay ibnu Kaab daana ko giñ te su ko mësaane giñ daawut settee daana mën na leen waatal ne guddi ma laylatul qadr daal muy guddik 27 la te itam daawul wax fan ne insha allah dëgg daa dogu kon nee na bu ñu ko masaan a wax waa loolu nga wax foo ko teg mu ne ci mandarga wala ci mandarga yi nga xam ne moom la ñu yonent bi sallam wax mooy annaha tatlu yawma la shu'a'a laha jant bi day fenk te du ami ceeneer day fenk noonu rek leer naañ ba ku ko bëgg a xool mën koo xool kadaalika itam Ibnu Abbas moom it def na ay njàngatam yu xóot yu wane ne guddik 27 la ndax jël nañ ci Ibnu Umar wala boog nee ñu Umar ibn al-Xattaab radiyallaahu anhu mas naa dajale saxaaba yi dajale Ibnu Abbas kadaalika nee na jamono yooyu Ibnu Abbas tu tànk la Ibnu Abbas tu tànk la saxaaba yi na ko waa Ibnu Abbas mi nga indi suñ biir nii te muy xale comme sun doom la rek pourquoi nga koy booleeg mag ñi moom wax daan leen moom kat xale la wax dëgg yàlla comme ni ngeen ko waxee waaye nag xol maanaam xel la am maanaam yor na xel mu rëy yor na itam làmmiñ woo xam ne si lu mu bëgg a laaj mën na ko laaj mu laaj saxaaba yi laylatul qadr malam ñoom ñëpp ñu ne ko fukki fan yu mujj yi la mu laaj Ibnu Abbas mu ne man de yaakaar naa xam naa fan la daa ne ko layla 27 la fukk juróom-ñaar la ñaar fukk juróom-ñaar la Ibnu Umar ne ko waa loolu ko xamal mu ne ko damaa xam ne yàlla dafa bind asamaan juróom-ñaar bind suuf juróom-ñaar bind bis yi def ko juróom-ñaar def doomu aadama def ko juróom-ñaar jël tawaaf war kaaba ga juróom-ñaar dox Safa ak Marwa juróom-ñaar diggante sànni jamra juróom-ñaar kon juróom-ñaar yooyu daal ci laa jàpp ne kon su fekkee mi ngi ci fukki fan yu mujjee rek ci juróom-ñaareelu fan ba lay doon boo ko boolee la ko jiitu mu ñaar fan juróom-ñaar kon loolu la Ibnu Abbas wax kon yéema ni foofu ba ëllëg ñu jàll ci beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu